À chaque fois bu benn célébrité amee doom ñu ne Ngaaka Blindé taf photo Fatel c'est blessant quand même. da ngay dégg ku am doom rek. ça te touche beaucoup Fatel teg même soo ko waxul. man blessé wu ma touché wu ma ba pare stressé wu ma. état sans. avec moom. salaamaaleykum Abba nag wax dëgg yàlla jàpp naa ne sa bopp bi ñàkk karaw gi lépp nekk gàttum xel la. nekk karaw du sax si bopp yëpp. yow laaju dof ji noo ko mën a laajee Ngaaka Blindé mi ak lu Ngaaka doon sa xarit nga toog ak Biggi mi nga xam ne nii ak dëxa gu am xel foo ko gis dëxa yu bari dañuy perte resu des fois dong la ñuy ñëwle des fois ñu dem le man mi ak dëxa laa sama bopp laa xamee damay jekki-jekki ñëwle jekki-jekki dem le suñu doon damaa ñëwle donc moo tax may wax ak yéen normal te yow Abba même bu fekkee ne Ngaaka Blindé sa xarit la mën na koo muñ est-ce que leer na la jabari Ngaaka Blindé mën naa muñ laaj bi nga ko laaj ak question bii est-ce que xam nga bu ko yégee nan la koy dundee ak lan lay mel ci xolam te Fadel muy jabari Ngaaka am na yaay am famille ay famille am nan lañ ko mën a réussir est-ce que sóoraale nga loolu bu doon xool ne Ngaaka nangu na lii rek ngeen bëgg ko teg Ngaaka question bi nga ko laaj neex sax def ko dafa xamul nu muy def rek te nit sëy na fukki at mënta am doom nit caaxaan benn yoon ak jigéen am ak moom doom te ab sëy doom du ci far force lu yàlla dogale rek mu doon bénéfice mu def ko ci te giñ ñaa ci yàlla yonent bi Ngaaka Blindé xam naa ne am na fulla ju mat sëkk ak fayda ju mat sëkk joo xam ne boo xamoon ne doom su defee lii am ko billaahi da koy am même jabar ji noonu ma dégg la yow Abba SRS doonutoon no SRS Abba SRS nga ne ko célébrité yu bari bu ñu amee aw xew Sénégal yi seen xel ci yow lay nekk kon ñun Sénégal dañoo jàpp ne Ngaaka ak jabar ji dañoo war a am doom déedéet yow yaa ko xalaat waaye ñun xalaatuñ ko ndax yow ak Biggi bu leen yàlla mayutum xel benn toog ak Ngaaka di ko laaj ñun yàlla may na noom xel te ñu ngi xalaat bu dee journaliste nga nag yow Abba dama nga xool waat sa métier mënoo ci dara am na laaj yoo xam ne kenn du ko laaj doomu aadama léegi moom kenn xamul journaliste la kenn xamul tiktokeur la kenn xamul influenceur la kenn xamul lu mu doon moom